moom mu ngi wax nag ak Jibril ñoom dañoo bokk lépp maa ngi ñoom li ma la ko mën a waxee daal ci kii bi ñu ñëwee doon mos a tàggoo di gole ba leen doole ma mënoo tàggoo guddi mosoo tàggoo bëccëg Jibril daal moo xam ne Saliou xam nga fu ma la def mu ne ma fii laa la def te itam xam naa fi ma def lu mu mosaan nekk bu xawee tàng tuuti su ma ñëwoon naa ko saa génne ma su ma ko nekk bàyyi rek mu bàyyi noonu laa bëgg yéen ñii loolu yàlla ngeen ni mel. amiin barke borom Tuubaa Mbàkke sant naa leen gërëm leen amee jot sax léegi tey murid ba tey rek gannaaw dañuy gëstu Baye Djibi dañ koy dégg yàlla dogalu ñu fekkante ak moom jamono te murid dañ ko bëgg lool barke moom Cheikh Ibrahima dañu doon laaj maa leen gën a bëgg waaw jamono si alhamdulilah moo jàngal li mu nekk maa leen gën a bëgg ndeysaan léegi nag murid dañ doon laaj maanaam jamono Baye Djibi ni ngeen nekkoon ak moom ci kuréel bi seers ni mu daan demee ak jëmmi Baye Djibi ci boppam yenn kàddu yi ñu ci mën a dimbalee rek ak ñu daan tax moom wax dëgg yàlla ay kàddoom bëriwul ci maanaam bi bu wax jotee moom doo leen tudd yàlla bu ne sax si géej bi it amul soxla feneen sikkar rek te fu ko bàyyee 8 heures jot waaw doo leen sikkar moom amul lenn bu sëñ bi soññee kay moom amul soxla feneen dem tudd yàlla keese di leen tudd yàlla daal lay wax keese moom amul benn baax amul benn lekkam bëriwul woon it waaye fu ñu demee si géej bi ma xam nga xam ne kii moom ku yàlla may la waaw loolu moom ñu ànd ak moom ñëpp ci tool yi it nga xam nañ ko nee tool yi it ni mën a ci sikat ni la mën a ci tool ci gopp ndax boobu ñun ñu lañ daa bay gopp de bu kenn xalaatu ko ji fii gopp rek est lañ daa bay nii la nan la mënee ni la mën a sikat si bunti kay noonu leen ci mën waaw loolu daal laa xam ci bay ji moom waaye mosoo ko fekk fenn muy xeex lu wax lu noonu déedéet xanaa tudd yàlla jot mu dem tudd yàlla keese waaw murid ñooy sàkku ba tey si Baye Djibi Diouf gannaaw dañ koy dégg te xamuñu ko itam ñu bëggoon ngeen dimbali ñu si jëmmam ji rek Baye Djibi Diouf ni ngeen ci mën a yaatal mbokk taalibe rek. Baye Djibi day nit koo xamante ni sëñ Cheikh Fall ko wubbi woon comme ni Ndiaga Diop demee woon ci Bamba ji sëñ Cheikh Fall day defar ay nitam moo ko defar na ngeen koy fàttaliku bu baax Baye Djibi moom la ne ca moom noonu sëñ Cheikh Fall boo ko sëñ Cheikh Fall defee Ndiaga rek la sëñ Cheikh Fall tegaat ci ku mel noonu Ndiaga it maa ngi leen koy wax jëmm la joo xamante ni ji daa am lu mu xam doon ko xeex. léegi xam naa laaj bi ñu koy toftal rek mooy waaw tur yàlla yi ni ngeen ko àndee woon ak magi taalibe yi ñu ci mel ni ñoom Baye Djibi Diouf ak seen nekkin ci daara ji nan la demee woon. waaw day li nga xëy noonu la ko sëñ bi daa digale noonu bi ñu koy def sëñ bi dana wax ni na ngeen dëkkee bëgg gi te ca pas-pas teg si yéen ak sellal ko nag. Baye Djibi Diouf. waaw. war nañ faa jàll suba moom tamit ndax daa bokk ci siyaar bi. ah ndeysaan waaw bi du jën waaw. moom la Baye Djibi amaloon ñaar doom yooyu kii kenn dund ci xam nga. dëgg la kay. doom jëm dëkkam. Serigne Cheikh la ko tuddee. ginnaaw bi mu fi wàccee te kooku yëpp xam nga. dëgg la kay bi mu fi jógee ndeysaan Baye Djibi lañ ko daan tuddee waaye noonu rek la demee moom kooku wax dëgg wàññiwul dara. lu baax daal nag kanam rek yàlla na gën a jëm kanam daal far. Baye Djibi bàyyi la ba tey yaa ngi doo daayoo yow nit nekkoon waaye ab taal bi moo la ci bàyyi yàlla sëñ Abdou Ndar ségal sëñ Abdou Ndiaye mais xalifa sëñ Daara Assane yaa ngi moom yéen a bokk benn ndey mënoon nga faa nekk ko sëñ Cheikh Fall nga gëm sëñ Cheikh Fall Baye Djibi rek doy na kon bul jooy nag yaa bi nga xam ne tur yàlla moom mooy lépp waaw tur yàlla nag moo samp kër gi ngeen ñëw tey man naa ni fii la tur yàlla sosoo foo ko mënti dégg ci àdduna seet fii la sosoo moom ndax ki ko fi sose moo sos kër gi te ki mu ko booloon ba def ko ci moom muy Baye Djibi fii la njëkk tërbiya sëñ bi jëlee ko fi soo ko yóbbu Sam Fall kon loolu yi woowoo yàlla la ko suñu borom fayal Baye Djibi nag jeexantalam mooy jëm ji toog ndax yàlla mooy soob lu ko def neex ci jaam mu def ko waaye moom mii de am na ngërëmul sëñ Cheikh Fall Baye góor am na ngërëmul Baye Djibi mi nga xam ni moo ko yoroon ba bàyyi ko fi moom te moom nii mu toogee nii soppi ndaw doxin ba ca ndog yi ngeen gis
ndogay Cheikh Rafal wi waañu nga te gën a mag muy waañu donga yi moom mii moo jëriñ ndax te yow moom loo ci wax rek des na ci ma jëf sukkandiku ba jàpp ci loolu ndax yaa nekkoon ak moom waaw maanaam cosaanam maanaam Baye Djibi maanaam bu ku bëggoon a xam cosaanam cosaanam de moom wax dëgg li ma ci xam Kaolack de moom xam naa ay palandeeram Baye nekk waaye nag cosaanam fa bu juddoo moom yàlla xam ne xaw ma ko waaye nag moom Dakar gi Kaolack ci la baayam dëkkoon ci la yaam dëkkoon Marème Kaolack dëkkoon mu jigéen tox si Dakar Parc baay mi ngi tuddoon baay moo ko dëgg xam waaye yaayam daa moom xam ne yaayam mi ngi tudd Marème soxna Marème waaw Kaolack lañ dëkkoon mu jigéen tox si Dakar Parc gi doon dëkkoon te Dakar Parc waaw wala dëkkoon mu nekk faaki ak jarbaatam mu tudd Xadi waaw Xadi Njaay Xadi Njaay ak jarbaatam bu tudd Fatma mu jóg xam la nekkoon ba mu jóge fa nag ba ñëw bi ñu ñëw moom daara ji moom tubaab yi gi di nekkoon jóge fi dem saam nekk fa ak Badara ak Seex Seena ñu ñoo bokkoon genn daara nekk ñu tudde ko Loobe waaw fa la nekkoon moom Badara ak Seex Seena fa la nekkoon di liggéey ba sëñ Cheikh Fall ni wan day ku ma seet boo ma gisut boo gisee Badara gis Seex Seen gis Jibi Juuf mel na gis nga ma loo ma bëgg a wax rek wax ma ko loo ma bëgg a wax leen ko ndax ku ma gis boo gisut Badara boo gisee Badara gis Seex Seen gis Jibi mel na gis nga ma loo bëgg a ñaan ci ñoom ñaan ko ci mu nekk fa nekk ba rafet mu ñëw fii sëñ Cheikh Fall jox ma ko jox ko rafet mu téye bu baax dara jooyu ma ko xanaa ginnaawam te jooyu ma nag ndax sëñ Cheikh Fall ndigal tax na jooyu ma dara ñii teg ma ca kaw sama dara wëddut jaaxlu ma dara nag ndax ñii toog te baax liggéey tabax dugal ma ci gone yi yor ma ca kaw sama dara manqué wut jaaxlu ma dara nag di leen sant te sant sëñ Cheikh Fall Baye góor sant borom ndigal mi nga xam ne moom ko sëñ Cheikh Fall di son toogaay ba jekkale toogaay dara lu mu mbàcc mu amut ku fi sëñ Cheikh Baye waan nag yor na yor ba rafet man mii maa ca raw moom kilifa ko fi ndoon muy sëñ Cheikh Fall Baye góor jëloon ko boole ko ab dongam ñu koy wax Baye Jibi Diouf si këru la yaakaar naan bi mu fiy ñëw booba tut tànk la ci saye sëñ Cheikh Fall jëloon ko boole ko Baye Jibi nekkoon fii ci daara ji fii ci Touba Fall ci ginnaaw doonoon nag taalib sëriñ bi doonoon ab dongam boo xam te ni turu yàlla rek foo ko mosaan a dégg loo jàppoon di nga ko bay ndax dégg naa ci mag ñi ñu ni Baye Jibi maanaam sëriñ bi defoon na ci moom loo xamante ni maanaam defu woon ci kenn ci turu yàllaam waaw ndax dégg naa sëñ Cheikh Fall da daa ko naan Jibi sikkurul man maay sikkar waaye boole gum ko boole woon ak moom ak turu yàlla yi moo waral loolu ndax dégg naa benn xese sax ñu naan Baye Jibi ci mag ñi doon wax naan baat lu gaynde la yoroon ndax baatam benn la woon Baye Jibi baatam du dee du sonn te du tay mën naa yendoo sikar fanaane ko te du génn kuréel gi loolu nag ndimbal la woon te maanaam kon loolu lu ko sëñ Cheikh Fall Baye góor jagleeloon ak boole woon ko tur yàlla ndax mën na ni comme ni ko ci Baye Mbaye tut léegi dégg naa moo ko ci mu ni sikar Cheikh Moustapha Fall ko fi indi waaye Sam Fall muy ci Baye Jibi ci ay jikkoom waaw loolu leen ci mën a leeralal rek. xanaa nag sëñ Cheikh Fall te ko moom toog fi toogaay bi jekk liggéey ci ndigalam bu dégg ba ca amul leen lu mu yàq ca daal bi amul leen lu mu ko deful wóor lu ko sëñ Cheikh Fall sant ba nga teg lu mu ko santum ba ko tegee du doxam dox bu jub te yàqu ca dara yàqal sëñ Cheikh Fall dara bii lii muy dogu ni sëñ Cheikh Fall dëggal wér màggalu dëgg Touré la si bi di dem mun ne ci bunt kër sama gees sëñ bi ne wol ma Jibi ne ma ne ko Jibi kaay wuy sëñ Cheikh mu dikk ne ko Jibi boo yeggee la nga daa wax na nga ko wax may dégg mu ne ko la nga daa defal ma ko boo toogee fi di ko dégg la ma daa wax mu ne ko boo ma wëru dinaa ko def mu ne ko Fall du ma la war mukk nag mooy seen ànd bi rek te boobu loolu la ñuy waxante man xaw ma ci dara ñu daal di ànd mu daal di génn daal dem
ne ca si kaso ba bët set ci man di ci at man ka maa ngi toog dégg naa la ma la waxoon de man ka la nga ma defat boo ma ko defalee rek ma toog fa nga toog ngay toog di dégg li may wax ndax yaa ma ko defal man ka boo ma wër da du ci deñ man ka du ma la war ci àddina du ma la war mukk mooy dogu bi maas tammi doon wax ci la dog sëñ Cheikh waaw ndax da ngaa wax lu yéeme loo xam te ni maanaam ak jaayanteem ak ci diggante ak sëñ Cheikh Fall ak Baye Djibi loolu moom lu ñuy doon ay xone dégg nañ ci mag ñi wax maanaam ñoom ñu bëgg a xam ci maanaam ci wàllu njabootu Baye Djibi waaw maanaam nan la demee jëkk doon am sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne la man tegaat sëñ mu tegaat ma astusila yaay sëñ Cheikh Fall mu ne la mu tegaat Djibi mi bàyyi woon bi muy dem dama am doom mu am ñaan fan nelaw ñu tuddewaat ko moom it nelaw na jamono yi sëñ tourné bi sëñ Mbàkke soxla ànd ak sëñ Cheikh Fall te jóge ko fii bis boobu la nelaw ñu daat koy rob mu ñetti doom dong na am fu mu jigéen nag mooy Djibi moom lañ ko duppee moom bis bi sëñ Mbàkke soxla ànd ak sëñ Cheikh Fall di dem tourné te départ fii bis boobu la Djibi nelaw jàmbaar la nangu naa liggéey nangu yoroon na ma yor bu baax nag musuma ñee sama benn morom it ndax lu ne la ma daa defal lu ne bu demee sa kër ba ñu bintu kaay ma ñu mën ma luy beccat dama amu waaye luy kayit dëll man ka loo ci soxla woo ci daa mën ma déedéet luy beccat daal baccal ma fi waaye luy kayit rek jëlam ca ne la koy defee lépp li dindi jox ma daa dem fekk nag jamono ji nag kon na gën di maa ngi loo xam lii ba na ngeen maa ko xoole waaw kon ngeen dégg la lu jafe ci jamono ji ndax man mii de su ma tuddee yàlla ba ñëw sama soxna sax du ma bëgg mu laal samay poos waaye tudd yàlla ba ñëw nga ne sa soxna lu ciy kayit luy kayit jëlal luy weccet bàyyil ma fi kon maanaam lam doon def daf ko doon def ngir yàlla te yàlla rek tax kon maanaam loolu faat la maanaam daal Baye Djibi daal mën na ni maanaam sol suñ kenn la woon daal maanaam ci ak noppalam daal maanaam nan la demee ndax nit ñaa ngi wax ni ak jaayante la waaye maanaam yow daal loo ci wax jaayante gi da boo loolu ma ne nekk naa nag Mbàkke lan boo ko ne bi mu feebar sëñ Moustapha ko jël yóbbu Mbàkke Moussa Ba góor moo ko jël ñu ne fa man gis ñu fekk mu def nii man nag ay Djibi looy def nii dara nag xanaa benn bu ëpp biñ bay benn rek moo ma jàpp man na ko benn lan ma gisoo ko de waaye man gis naa ko benn biñ ma benn moo ma jàpp bu ñu maa toog benn biñ ko benn waaw benn biñ koy bernde ne moo ko jàpp mënut a toog man ko moo tax di ma ndiir nii man ma waaw ndax man na ko ñu ana ñu mën ma man gisoo leen waaye man gis naa leen benn biñ ma benn moo ëpp lool ba mun maa toog nekk booba ma nga gis kël benn bi moo benn moo ëpp ba mun maa toog mun maa tee sama bopp soo leen maa ko gisuma ko demal mën naa gisoo ko de waaye man gis naa leen kon loolu te su bëgg la ne la farataal na ko wala déet lekk farataal ko maanaam bu ni lekk sax daw ko lekk biscuit rek bu dee wet ki mis rek lay lekk amul leneen lu muy ñaan biscuit kese daal kese moo di dund moom moo di dund moom waaye lekk gi tiim ni lekk daw lekk am maanaam tuuti lay lekk daal du gi bi doo lekk moom suur na biscuit mi nag man de biscuit mi moom baax na wa mburu moom biscuit te ma ko gën bu dee café moom la koy naane waaye du lekk moom wax dëgg yàlla farataal côté nii comme nii mu ànd moom doom amoon naa photo mbaaye ab groupe la woon kay suñu photo ko parce que moom ku mu génneel ma ko génne Djibi doom moom dong la am ci photo waaye moom mosut a toog ni photo moom kër mosut a am. photo yi daa ànd ak dongo yi daal. dongo yi daal la doon. te ñëw ak sol yi takk weer ñu ndax amoon na ay rak ak yooyu. rak yi rek kenn ñaar da laa ci xam ay jigéen la. xañ na nag am na góor waa ko moom ndax xam nga jamono sëñ bi moom boo ko nee bii nii dafa dañ xëy rek daal di jox. dana joxe waaw lijjantiwul la ñuy bokk ak fa nga dëkk ak xam naa ci nag moom ñaar rakkam xam naa ci rakkam di jigéen ak magam di jigéen yu tudd aw ak rakkam joo xam ni Marème la ñooñu laa ci xam waaye comme bu amee mag di góor xaw ma